tëjee ci kàttanu yàlla. mais ndax mën nañoo jot ne tey jii amateurs yi ñoo laaj ne Albourakh bëgg nañ mu décrocher ñi combat wu Ama Baldé Siteu. waaw man xam nañ ne yaa ngi négocier ak Siteu te Siteu bëgg na nga bëreel ko Ama Baldé mu ngi say loxo ndax combat boobu tey jii mën nañoo jot ne Albourakh bokk na ci combat yi nga xam ne yaa ñu jox combat royal indil ñu combat bii yaa ngi ñu jox yóbbu journée boo xam ne signature bi ñu ngi ci war a ñëw gën semaine bii ñu jëm ndax tey jii combat boobu bokk na ci Albourakh li nga xam ne ni tey jii bokk combat yi gën a populaire sénégalais yaa ngi koy xaar ci yow. yow daal combat empereur nga bëgg quoi. waaw comme Siteu mooy empereur bi. waaw ndax Siteu daan ma ko Ama Baldé. Modou Lo mooy roi des arènes. waaw léegi combat empereur nga bëgg. combat empereur laa bëgg. waaw defal ma ñaan rek sa barke Serigne. jërëjëfati. incha allah. loolu am na solo yaakaar naa ne mais sama deuxième question ci yow mooy Balla Gaye numéro 2 ci carrière am gis nañ ne Albourakh moo ko yor ci ay loxoom ndax Balla Gaye 2 day Albourakh da koy bàyyi mu dem def année blanche ci combat bi mën a préparer aux saison déwén ndax loolu mën nañu ko xaar. non Balla Gaye dina bëre ren. dina bëre ren incha allah. mu ngi ci ay entraînement am mu ngi ci ay préparation am. moom nag ay mbiram gis nga fan yi ni mu ko tëralee. waaw bëggul ko ci wax bëggul ko ci def. mais ci kàttanu yàlla incha allah ren dina bëre. loolu am na solo damay ñëw ci Prince laay njëkkee doog a ñëw ci Lac de Guiers 2 ndax ci carrière Prince mës na diggante ak adversaire bu mel ni Lac de Guiers ci côté xeex ci côté victoire ci côté bëre ci côté lépp ndax Prince sa carrière ngay champion boo xam ne nii bu ñëwoon waa làmb ne Prince nekk na roi des arènes du bett kenn nga am combat bu mel nii mosoo bëri champion bu mel ni Lac de Guiers numéro 2 sa carrière yëpp nga préparé ko biir Pikine combat bi ndax Prince préparé wu na pour génn Sénégal préparé ci Lac de Guiers numéro 2 États-Unis wala France wala Italie wala fenn ci combat bi ndax combat bi bokk na ci combat yi nga xam ne nii dinañ gis Prince boo xam ne nii dina nekk benn super lourd boo xam ne nii Lac de Guiers waru ko ëpp doole waru ko ëpp résistance waru ko ëpp lépp ndax Prince combat bi ñu ngi xaar loolu ci yow. waaw Fadam dégg naa lu ma wax bu baax waaw man tey jii comme lu ma wax chaque jour damaa nekk xale ay mag topp sama ginnaaw ak samay morom di sonn si man fépp fu ñu mën a foofu la rek foofu la. bu ñu ko waree préparer fii dañ koy préparer bu ñu waree dem feneen dañ koy dem mais lu ñu doon def dañ koy gën a yokk te wóolu nañ suñuy coach bu baax ku si mel ni coach Codé waaw da ciy sonn bu baax a baax wóolu nañ ko si lépp ak coach Zo waaw ak coach yi nekk Pikine yëpp ñu ñuy jàppale chaque jour. ban mbër moo tax nga jël combat bi su contre Lac de Guiers ban mbër moo la jox référence pour nga jël Lac de Guiers. Fadam man daal làmb laa fi nekkal rek waaw. amul leen loo xam ne dama koy bañ si làmb wala dama koy daw lépp lu gars yi d'accord dama si ànd ak ñoom parce que maa bàyyi lépp ab te bëre noonu la demee. mais dama gis sa carrière champion yi nga dëgg yëpp da ngaa xeex ak ñoom ñu jéggi làng gi te Lac de Guiers numéro 2 amul benn mbër mu mës a taxaw xeex ak moom presque combat bi ndax loolu mën nañu ko ci xaar. Fadam lu ma doon bëre. waaw du ma si changer dara bu ma ko yokkul. ci sa diggante ak Lac de Guiers. kuy Lac de Guiers. mi ngi nii taxaw le professeur di wàll. man ma nekk xale bu ndaw. juddoo Pikine di yeewoo ginnaaw raay. kon amul benn mbër bu mooy bàyyi xel. su ma la déggee sa tànku kanam du fekk si bu ginnaaw soo diggante ak Lac de Guiers. Lac de Guiers. waaw. suñu bëreeg moom la jafee bëreel. dégguma. suñu jot a bëreeg moom. waaw. si ñoom la jafe. man xale bu ndaw laa dañ maa yónni yaa xamte ma. waaw may leen ñu ñëw rek may leen ñu ñëw. xam nga Lac de Guiers numéro 2 gars yi ñu dégloonte rek ndax Prince dafa xam ne moom fi mu bëgg a àgg ci carrière am bu daanul Lac de Guiers 2 du fa àgg waaye Lac de Guiers numéro 2 li ma lay laaj mbër moo mës a dajeel ñeme na la waaye bu dimanche jeexee la nga waxoon gars yi da nga ciy delluwaat gis nga li la xale bii wax. nee nañ lim la wax man sax dépassé na ma quoi bi nga déggee lii presse kàddu yi génn ci gémmiñu presse nan nga ko jàngatee. waaw mais noonu la Fadam xam nga lamb moom dafa nekk li nga xamante ne lii moo koy mën a neexal lii moo koy mën a jaay moom sama rakk la. non Lac de Guiers. xale bi maa ngi ñëw da koy neexal. non bàyyi ma ñëw ba pare. c'est normal ah. boo ci tollee da ngay am fougue de jeunesse ñun bañ ci tollee nii lañ doon def bañ ci tollee nii lañ doon wanee suñu bopp mais nag yàlla dafa def na rek ki muy dajeel man dama yaakaar ne est-ce que xam na ki muy dajeel kan la. da nga jàpp ne presse xamu la. déedéet. bu la xamoon. non bu ma xamoon du ma jël sax. presse Lac de Guiers nee na boo ko xamoon doo ko jël. déedéet da ngay xaar.
man fu ma teg sama bët amul yow yaa koy téye fu ma teg sama bët du yow yaa nga fay teree dem fii laa la koy waxee waxaat la ko si biir kii bi daanaat la waxaat la ko. Lac de Guiers dama gis ne Prince dafa yëg boppam ci sa diggante ak moom ak ni Lac de Guiers mel ak fi Lac de Guiers toll ak ni nga mel ni nga nekkee champion boo déggee xale bu la ñemee nii ne moom tàgg kanam bu fekk si bu ginnaawam ak ni Lac de Guiers mën ci biir géew ci wàllu xeex ak bëri noo koy jàngatee. waaw mais Fadam da ngay xool ñi may bëri rek képp ku ci war a dajeeg Lac de Guiers 2 nii nga koy ñemee. waaw. mais buñ duggee ba ci biir géew gi dina wute de. da ngaa jàpp ne Prince mi lii mu wax ni buñ duggee ci géew bu du ko def. ah waaw baax na. Lac de Guiers nga dégg xale bi ne tànk bu fekkam bu kanamam du fekk si bu ginnaawam ci wàllu xeex ak ni Lac de Guiers mel ci xeex ak bëri bu fekkee ne Prince suul na ay tànkam jàkkaarloog yow fan la ci lam mën a jëm. yow yaa gën a xam ne du suul ay tànkam. man maa gën a xam ne Prince bi du suul ay tànkam. du suul ay tànkam naa day xeex ak man de déedéet du ko def sax. ah. Prince Lac de Guiers nee na doo suul say tànk jëflante ak moom. Fadam ba ma dalee bëre ba tey. musoo arrière. musuma arrière musuñu ma jox avertissement bu indaale na indaale 16 bi laay damm day rëbb force day jaaxaan. laa ilaha illallah. Lac de Guiers. waaw. champion la ndaanaan la. waaw da koy nangul. waaw. waaw mais duñ ko bàyyi xel si dara ñun ay doomu Pikine lañ. yaroo ginnaaw raaj juddoo ba toll nii kon mënuñu na ragal. mais mu dugg Pikine yàgg fa am ay champion yu mu fa daan dugg na Pikine am fa ay grand champion yu mu fa daan tey ji combat bi loo ciy wax waa Pikine combat bi nga jël nii lan nga ciy wax Pikine en général Eumeu Sène Boy Niang Ama Baldé Sokh lan ngay wax ak jeunesse su Pikine lan nga leen di wax ci combat bi nga jëm. man waa Pikine ñoo tax may bëree waaw ñoo tax may bëree di leen bëre waaleel di leen entraîner si lépp ndax damaa bëgg a yow drapeau si kaw a kaw di bëre waaleel jàmbaar yi ne sama ginnaaw bu baax lu ne la ñuy daj si man yàlla nañu yàlla yóbbu si bis beeg jàmm ak salaam. Lac de Guiers boo comme tey jii nga dégg espoir bu mel ni Prince mu wax tey jii kaddu yi tey jii xamal nga ma ne ma li mu lay wax nii ak li muy def ci biir géew du benn bu fekkee ne Prince sama dernier kaddu mooy suul na ay tànkam pour jëflante ak Lac de Guiers numéro 2 lan la ci làmb mën a gañe. waaw dégg naa ay kàddoom bu baax a baax dañ koy rafetlu nag mooy li ma la wax léegi léegi rek da ngay toll ci mbir il faut nga wone sa bopp te dama koy nangul rakk la manque ma de respect benn yoon gis nga wax bu rafetee rek dañuy sawar pour may la sens te wax gi muy wax nii dañ ko koy nangul mais déggoo lu ma la wax dama ne la bu ñu duggee ci géew gi lépp lu mu wax da koy fàtte. bu duggee ci géew bi. lépp lu mu wax da koy fàtte. dama gis ne da nga aay ci génération bii génération yi da ngay aay ci ñoom. non c'est pas question dama aay ci génération bi sax mais génération bi damay am mbégte may ko chance. ndeysaan waaw surtout moom mi ah. parce que bëggoon na combat bi taxaw bu yàgg mais chaque jour que jëfee rek boo déggee waxam rek yow sa bopp da ngay am envie sax may ko. ndeysaan yaa ngi dégg du la dépasser ci benn boor mais dafa am ñoo xamante ne bu ñuy communiquer sax bu ñu waxee rek doo am envie sax may leen sens. yaa ngi dégg mais moom comme yàlla def na wax yëpp jaar na yoon am nañ envie may ko sens mais dama ne la. ba fu muy mujj. waaw buñ duggee ci biir géegu lépp lu mu wax da koy fàtte. dinañ ci ñëwaat yaakaar naa ne loolu am na solo ñu ngi leen di nuyu yéen ñi toog ñëpp suñu mbokku média bi nga xam ne ñoo fi toog di félicité waat Baye Alé Ndiaye li tax ma koy félicité chaque jour mooy nit bu la defee noo warta mel saa yu taxawee ci ay mbiram da nga ko war a def nu mu mënta mel Baye Ndiaye xeebuñu maag buur ndax man su ma taxawee fii maag buur daanaka benn lañu fi mu ñu teg ci wàllu liggéey bi ci wàllu conseil doomu aadama bu la yéenee nga mel ni moom da nga ko war a jàppee comme kenn te Baye Ndiaye dafa bëgg ñu mel ni moom di félicité yeneen promoteurs yi ku mel ni Mansour Ba nii ñu Baye Ndiaye def noonu la ñuy def ci wàllu liggéey di ko nuyu baax di ko ñaanal jàmm mais Baye dama bëgg ngeen xam ne amul kenn kuy ànd ak moom du dellu ginnaaw ñun bi ñu dalee ànd ak moom ak léegi ci wàllu média day woo sponsor na ko jàppaleel ñu kii bëri na sponsor yi ñuy liggéey wala ñuy communiquer ak moom la ñu am ci sponsor yi moom la ndax moom la sponsor yi wóolu moom moo am ay produits am mais day jël sponsor di ñu ko booleeg ñun ci wàllu liggéey ak lépp sponsor di jël ay millions di ñu ko fay ñun nag fi ñu taxawoon démb lañ taxaw tey nekkul lamb yëpp la ñuy wax waaye ku ñu fay ci liggéey ndax liggéey li ngeen yor nii fu lamb ak yéen la il faut ñu gën ko jox ay valeur gën a xool communication bi gën a xool kàddu yi gën a xool melokaan yi ndax lii mën nañoo yóbbu fu ne ci àdduna bi mën nañoo def ñu mel ne ci àdduna bi yàlla bu la yàlla boole nga mel ni ku mel ni asalaamaaleykum wa rahmatullah
macha allah kooku mooy Fadam ñu ngi koy féliciter bu baax a baax mais mu doon kaay mais problème bi mooy Lac de Guiers Pape Sarr su ma ko waxul àq lay doon yóbbante Lac de Guiers Pape Sarr nee na bu ndamu Sénégal bi neex victoire coupe bi ba nga fàtte ne da ngay daanu nee na lu mën a xew Prince da lay daan Pape Sarr yaa ko wax de voilà nee na da ngay tëdd acca Mourad. jërëjëf Babacar ñu ngi lay nuyuwaat bu baax maa ngi ñuyu ñaari champion yi ñoom laa fekkoon Papa Ali maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax